asalaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di andiwaat leen beneen astuce bu amam solo rek nag ngay transférer say données application image photo vidéo lépp rek nga yor benn téléphone nii nga bëgg a changer téléphone nga am beneen téléphone bu bees données yi nekkoon ci téléphone bi yëpp nga bëggaat ka yóbbu ci beneen téléphone bi loolu lay ñëw wax la nag nga koy transférer c'est facile quoi nga transférer données yi nekkoon fii yëpp ci téléphone bi nga transférer waat ko mu dem ci beneen téléphone bi c'est facile léegi dañuy ñëw ñu dem paramètre nu war la su cliquer suñu paramétrage nii da ngay ñëw fii compte et sauvegarder boo ñëw fii compte et sauvegarder fii ngay ñëw sama suite fii nii nga cliquer si boo si cliquer fii nag c'est la première fois boo ñëwee dina la laaj di nga télécharger kii bi nii mooy mode Samsung bi nii da nga koy télécharger mais boo nga télécharger boobu ñëw rek dina la indil fii transférer des données transférer contact vos applications vos images vos vidéos vos comptes votre nouveau téléphone bu nouveau tablette maanaam da nga koy transférer mu dem ci beneen téléphone wala sa tablette nga amoon beneen téléphone bu bees nga bëgg a données yi nekkoon fii yëpp nga bëgg kaa perte nga bëgg kaa transférer mu demaat ci beneen téléphone bi nii rek las koy transférer léegi boo cliquer foofu ba ñëw da ngay ñëw ñu cliquer fii nii maanaam ñu def continuer soo defee continuer gis nga fii daf lay autoriser fii da ngay autoriser fii nii boo autoriser fii nii maanaam lépp lu nekkoon ci beneen téléphone bi waaw da nga koy mën a transférer mu dem ci beneen téléphone bi ñu def autoriser bu la neex nga ñëw fii envoyer les données bu la neexee mën nga ko envoyer par câble bu la neexee mën nga ko envoyer par connexion par wifi ñu cliquer ci wifi nga def paramétrage en plus da ngay jël sa beneen téléphone bi tamit nga taal bluetooth bi boobu tamit nga jaarale ko fa nga envoyé ko bu ko defee rek automatiquement da nga koy mën a envoyé mu dem ci beneen téléphone bi voilà nii la ñuy envoyé beneen say données tout le données ay application ak yu demee noonu yëpp noonu nga koy envoyé mu dem ci beneen téléphone ci lu facile quoi su fekkee ne gars yi astuce bi leer na di wax na rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu vidéo wala suñu chaîne ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës sa cloche de notification bi ndax nga mën di recevoir ay suñu yeneen i vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah